Salaamaaleykum à toutes et à tous maa ngi tudd Mamito présidente Wally Family internationale et nationale. Voilà, Wally Family a convié cette point de presse pour parler de la sortie de l'album I Wanna Be Free de Wally Ballago Seck ce 6 octobre 2023. En tant que présidente de l'association Wally Ballago Seck, le Wally Family, dont le but est de porter notre artiste, j'exhorte tous les membres d'utiliser leur carte Visa ou carte prépayée pour acheter l'album en ligne qui coûte 9,99 €. Au sortir de cette rencontre, je vais mettre en place au sortir de cet album, je vais mettre en place des équipes qui seront à charge de montrer comment acheter l'album en ligne aux besoins. Chers frères, chères sœurs sénégalais, d'ici et de la diaspora, nous ne devons pas manquer l'occasion d'offrir le disque d'or à notre chanteur Wally Ballago Seck. Le lien sur les plateformes de communication du chanteur, les liens sont disponibles sur les plateformes de communication du chanteur Wally Ballago Seck, Instagram, Facebook, Snapchat. Cette open press est un moment d'échange, de sensibilisation. Notre artiste a fait son job. Il a donné son temps, son énergie, son talent et sa musique. C'est donc à nous de faire notre part en achetant massivement l'album. Nous visons le disque d'or et pour y arriver, nous devons jouer notre partition pour acheter et faire acheter cet album. L'artiste Wally Seck se sacrifie pour le meilleur de lui-même, donc nous devons faire pareil pour lui montrer notre amour et notre détermination. Je vous remercie. ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp man maa ngi tudd Mamito présidente Wally Family. Alors tey nag point de presse bi ñu ngi ko def pour mën a nag waxtaan ak fans Wally yëpp. Voilà ak sénégalais yëpp parce que ku ne naatablewul ne Wally Ballago Seck lépp lu mu wax la woon ak sénégalais yi def nañ ko vraiment liggéey na liggéey bu mucc ayib ci album international bi war a génn ce 6 octobre 2023. donc nag point de presse bi ñu ngi ko def pour mën leen a wax naka ngeen war a mën a def ba def seen précommande album. parce que ñu bëri ñu ngi bëgg a jënd album bi ñu bëri am nañ koppar gi mais xamuñu naka lañ mën a def. donc tey dañ leen woowoon fii pour def sensibilisation bi képp kuy bëggee Wally képp kuy fans Wally naka nga war a mën a def ba war a mën a jënd def sa précommande album bi. donc ñi nga xam ne amuñu compte bancaire juste pour vous dire que du ñëpp ñoo wax a am compte bancaire pour mën a def seen précommande album bi mën ngeen dem jënd seen carte prépayée bi ngeen di gis jarul sax ngeen di am compte bancaire. soo demee jënd ko da nga ci chargé li ngay soxla pour mën a def sa précommande album bi voilà donc noonu lay demee. pour ñi nga xam ne nag ñu ngi bëgg jënd album bi par exemple ñi nga xam ne Facebook la ñu gën a tàmm ñoom mën nañ dem ñi nga xam ne Facebook la ñu gën a nekk à l'aise am na benn post boo xam ne bu ñu duggee ci page Wally Ballago Seck dinañ fa gis benn lien boo xam ne dañ ko épinglé alors ci foofu nag ngeen di cliquer voilà bu ngeen fa cliquer nag dina leen moon benn formule bu ngeen di remplir voilà sa tour sa sant ak nombre de CD yi nga bëgg parce que nekkul benn CD rek nga am droit jënd mën nga jënd nombre de CD yi nga xam ne soxla nga ko. voilà donc nag après nga wax sa adresse bi nga xam ne foofu lañ la ko war a livrer boo cliquer foofu ba pare da ngay daal di valider loolu dong la léegi nag mën nga jënd ci 3 étapes comme ni ma leen ko waxee sànq Instagram Facebook wala Snapchat bi. voilà bu ngeen demee aussi Instagram Wally même chose rek ngeen di def comme ni ma leen ko expliquer foofu tamit di ngeen gis benn lien. voilà bu ngeen gisee lien boobu nag da ngeen di daal di cliquer ci lien boobu même chose ngeen wax ñaata CD ngeen bëgg kii bi nag album bi cherul. mu ngi jar 9,99 € boo ko calculer ci kopparu Sénégal mu ngi nekk 6500 mais nag di nga def aussi commande wax di nga fay pour livraison bi yaay xool ba xam da ngay fay pour ñu livrer ko sa kër wala fañ la ñu koy livrer. donc loolu kese la woon pour wax fans yi ne que suñu artiste li mu mënoon def na ko vraiment il s'est donné à fond def na li mu wax a def na liggéey bu mucc ayab. donc nag fans du rek par exemple sa artiste génnee dara nga toog. fans li nga xam ne mooy rôle mooy sa artiste su génnee album nga jënd ko wala su nekkee dafay jouer fenn nga daal di jënd ticket daal di koy jaayal ay ticket am wala tamit su génnee album nga jënd album bi jaayal ko ay album dinañ def tamit ay points yoo xam ne après dinañ leen ko communiquer dinañ monter équipe yoo xam ne ku bëgg tamit koo xam ne amul moyen jënd carte bi
wala xamoon doo koy utiliser parce que du ñëpp ñoo jàng mën nga rapproché wu ci ñun après dinañ joxe numéro téléphone yi su ngeen ñëwee ci ñun ngeen jox ñu seen xaalis ñun dinañ leen jëndal ci plateforme bi seen CD di leen wax ne que nag pare nañ un Faramareen un CD ñun ñoo wax a jàppale suñu artiste à ce que mu mën ñu indil disque d'or bi li mu waxoon def na ko donc nag ñun fans yi nañu jënd te jaay album bi loolu lañ leen fi woowee woon di ñaan nañ ñëpp jàmm après dinañ leen communiquer équipe yi ñuy def donc dañuy bàyyi Awa mooy sama présidente d'organisation mu sànni ci kàddu. salaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di rafetlu seen teewaay donc comme ni ko Mamy expliqué rek man je me présente c'est Awa Mbaye présidente colonisation nu ko waxee en même temps chargée de la communication Wally Family donc li waraloon woote bi c'est simple gis nañ ne que ça fait un bout de temps boobu ba léegi ñoo ngi wax sur le CD bi album international boobu ba léegi ñun suñu artiste loolu kese la ñu dese loon parce que bégal nañu xeetu bégal bu ne woyal nañu façon woy bu nekk donc CD international bi lañ doon xaar pour mu indil ñu disque d'or bi bon pour jënd ko li tax ñu woote ko parce que du ñëpp ñoo xam comment utiliser les plateformes du ñëpp ñoo mën a utiliser l'internet pour jënd carte bi donc c'est simple on a créé des liens lien bi daf ko épingler dans tous les pages sur les réseaux sociaux de même sorte que soo duggee aussi sur Google soo defee précommande album CD Wally Seck I Wanna Be Free dañ lay indil ñaari lien ñaari étape da ngay gis ci kaw ñu proposer le teaser bi secondo da ngay gis ñu proposer le précommande I Wanna Be Free soo tapee ci I Wanna Be Free boobu soo duggee y aura des instructions à suivre dinañ la wax tu peux acheter en panier yaay choisir 1 2 ba heure bu la neex nga mettre sa adresse ton numéro prénom après ñoom dinañ la defal facturation bi nga choisir aussi si da ngay fay livraison bi wala da ngay dugg su Snack livraison gratuite am na aussi ñaari option donc pour ñu mën lii dinañ leen ko wax pour ñi nga xamante ne mënuñu suivre option boobu noonu comme ni ko Mamy waxee dinañ monter ay équipe yoo xamante ne dinañ fa toog ay points pour wan nit ñi nan la ñuy jëndee album bi carte prépayée bi daf moo ngay jënd da nga koy jënd à 15200 loolu la leen fàtte wax 15200 pour yi nga xamante ne amuñu compte bancaire lii la ñuy jënd ñu recharger ko léegi lii soo ko xasee ba am tu peux payer directement si tu passes la commande léegi ñi am aussi carte bancaire carte visa soxlawuñu lii pour ceux qui ont des comptes bancaires soxlawuñu prépayé bi il peut acheter directement avec le compte bancaire suñuy dugg dañuy def seen numéro compte après ñu def seen numéro compte la ñuy def seulement ñu dugal commande ils vont tirer ça directement sur la banque donc loolu la woon di leen remercier aussi ci teewaay bi di wax ne que comme nu mu ko waxee un Faramareen un CD amul ragal amul bàyyi waxuma la un Faramareen un CD sax waaye Faramareen bu nekk war nga mën a jënd xanaa 5 ndax du ndamu Wally Seck kese ndamu Sénégal la Wally suñu fierté la donc daf ñuy représenter au niveau l'international Wally tey yeggal na turu Sénégal foo xamante ne nit yi xamuñu fa woon sax donc c'est à nous de jouer donc lii la woon di wax merci donc I Wanna Be Free un Faramareen un CD. muy noonu un Faramareen un CD un Sénégalais un CD un Africain un CD merci à Wally Ballago Seck Wally forever.